Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko yobbulu bis bi ak Serigne Saliou Diop Serigne Dara. assalaamu aleykum wa rahmatullah waa Khelcom soppe Cheikh Salih Mbacké ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sokkeen bu baax a baax di fas yéene ñëwaat yéen ci téere bi ñuy ànd ak yéen muy akhirou zaman waaye ñu ci ànd ak Khelcom matin TV te ñuy commencé ci kuunu wax ne kuunu nekk leen naaxidiina di way buur ala salaati fa julliga aadiliina di way gaawe di awale awqaati ñeel njëlbeenuk waxtu ya waaw Serigne dafa wax ne na ngeen nekk nit ñoo xam ne da ngeen ni gaaw a julli bu julli jotee rek neen gaaw def ko ca waxtu wa kon bu julli jotee rek gaaw def ko ci waxtu wa balaa paase kon fu mu jotee rek moom julli gaawal loo jàppoon bàyyi ko dem julli ji ndax du am solo lay doon kon waroo nekk di taxawal ba mu paase loo tax mu ne kuunu nekk leen naaxidiina di way buur wala salaat fa julli ga aajiliina di way gaawe li awwalil awqaati ñeel njëlbeenug waxtu wa wala ñeel njëlbeenug waxtu ya mu ne wal taxfadu wattu leen arrahsa bopp ba wama ak la nga xam ne xawaahu laax na ko moom bopp ba wal batna ak biir ba wal batna ak biir ba misluhu kemam la wala misluhu mooy kemam mu waxaat ne ni ngeen nekk nit ñoo xam ne di ngeen ni watta bu baax a baax di nee ni watta bu baax bopp bi ak li nga xam ne moo wër bopp bi di ko wër waaye mu ne ni ngeen watt biir bi ak li nga xam ne moom la biir bi ëmb mu wax na kon rek ni ngeen sàmm biir bi bu baax ba doo ci def lenn loo xam ne lu xaraam la moo xam ci lekk la moo xam ci naan la loo ci def rek na nekk loo xam ne lu leew lay doon loo xam ne du ëllëgee mën xëy du la mën a indil benn gàllankoor loolu tax mu ne wal taxfadu wattu leen arrahsa bopp ba ama ak la nga xam ne xawaahu làq na ko wal batnu loolu la def wal batnu biir ba misluhu mooy kemam wama ak la nga xam ne waalaahu méng na ko waaw wama ak la nga xam ne waalaahu méng na ko waxaat ne ani dina jublu bihi ci moom al aynayni ñaari bët ya wal uznayni wala boog wal uznayni ak ñaari nopp ya wal farja ak pëyma wala sawakaay ba wal lisaana ak làmmiñ wa war jilayni ak ñaari tànk ya waxaat ne da ngeen nekk nit ñoo xam ne da ngeen sàmm seeni ñaari bët mu ne lim jublu ci lii daal mu ne da ngeen sàmm seeni ñaari bët ba du ngeen ci xool lu xaraam lu mel ne image moo xam télé la moo xam Facebook la moo xam fu mën a doon rek da ngeen sàmm seen ñaari bët yi ba du ngeen ci gis loo xam ne suñ borom tabaaraka wa taala da ko xaraamal ci ku ko xool ci say bët kon daal say bët ñu dégg ci ne li nga ci xool mooy alquran xool jëme ci alquran wala xool xasaid di xool xasaid yi wala lu mel noonu waaye bu ci xool leen loo xam ne mën na laa indil gàllankoor ëllëg yamal xiyaam waaye mu ne tamit na ngeen sàmm ñaari nopp yi maanaam bu ci déglu ku
kuy jëw bu ci déglu kuy xaste bu ci déglu musique wala lu mel noonu kon nang ci déglu alquran ku jàng alquran wala ku mel ne dayo kuy waxtaan ci diine ku mel ne sin sàmbay wala ku mel ne sin sàmbay ak ñu mel noonu ku ci mel ne sëñ boobu Diop waay maa ngi fàtte tur wi sëñ boobu Diop sëñ bi Biss waay xam naa sama xel di ci ñëwaat mu ne nag seen nopp nañu ko sàmm bu baax ba lu ngeen ciy déglu mu nekk loo xam ne lu am njëriñ lay doon waaye ki ma doon wax de mooy Serigne Abdoulahi Diop Bichri Serigne Abdoulahi Diop Bichri yaakaar naa moom la mu ne daal seen nopp na ngeen ciy déglu ñi nga xam ne boo leen déglu dañ lay fàttaliwaat yàlla boo leen déglu rek sama xel lay dem ci yàlla waaye seen nopp bu ci déglu leen loo xam ne mën na laa indil jafe-jafe waaye mu waxaat ne sa pëy mi maanaam sawukaay bi moo xam bu góor la moo xam bu jigéen la na nga ko sàmm yow ko góor gi ba bu ci njaaroo ku jigéen ki tamit yow it na nga ko sàmm ba bu ci def loolu yow it waaye mu ne saw làmmiñ tamit na nga ko wattu bu baax a baax maanaam bu ci jëw bu ci xaste maanaam bu ci rambaaj na nga ko sàmm bu baax di jàng alquran xasaayid astaghfirullah salaatu ala nabi ak yu mel noonu waaye mu ne sa ñaari tànk yi na nga ko sàmm bu baax ba doo ci dox jëm ca baar ba wala làmb ja wala te fañu sabare maanaam bu ci dox jëm ci am po rek ci gàttal kon na ngay dox jëm ca jàkka ja ci jumaa ja dox jëm ca daara ja ngir dimbale leen wala dox ngir defar ak mbokk waaye lu dul lii rek maanaam na nga téye say tànk kon mu wax ne ani dinaa jublu bihi ci moom ala aynay ni ñaari bët ya wal uznay ni ak ñaari nopp ya wal faraja ak pëy ma muy sawakaay ba wal lisaan ak làmmiñ wa war ji day ni ak ñaari tànk ya mu ne sallu julli leen ala rasuli ci yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zil ghamami kay boroom niiriya wasallimu ngeen sëlmal aydan ba tey madal ayaami diiru bisi mu wax ne nekk ni ñoo xam ne da ngeen bari di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ki nga xam ne mooy boroom niiriya nga xam ne suñ boroom daf ko defaroon loo xam ne defarewu kenn fu mu aw rek moom du gis naaj niir yi koy defal loolu nga xam ne niir yi koy keral nga xam ne naaj li mu tàng-tàng rek maanaam moom day am ker maanaam nii ni bari julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne da am solo la suñ boroom sax dafa waxoon ne dafa waxoon ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waxoon ne yàlla ak i malaayikaam dañuy julli ci yonente bi kon nag yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne da ngeen maa gëm di leen julli ci yonente bi waaye tam di sëlmal ci moom kon nag julli ci yonente bi da am solo la lu ci waay man ci ñëpp la baax waaye rawatina ci suñu mbokki soxna yi yàlla loolu la wax ne man maa ko digle dama ko def maag samay malaayika kon nag yéen ñi ma gëm di leen ko def mu yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wala boog inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon mu nekk lu mat a bàyyi xel mu waxaat ne duumu sax leen alal awraadi julli googu nag nañ ko def ci bis yëpp nañ ko saxal maanaam ci gàttal mu ne julli googu mu wax nañ koy saxal bu ko def tey ëllëg loo ko def inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wax ne duumu sax leen alal awraadi
ci werd ya wal azkaari ak zikar ya wal azkaari ak sikar ya fi kulli laylatin ci gépp guddi wa fi nahaari ak ci bëccëg ya ak ci bëccëg mu waxaan ne li ngeen nekk ñoo xam ne dañuy sax ci werd yi dañuy sax werd lu mel ne jàng alquran loolu werd la moo xam fukki xisib la moo xam juróom-ñaari xisib ak nisib la moo xam juróomi xisib la moo xam fukki xisib ak juróom la loolu werd lay doon moo waxaan ne da ngeen di bari ay azkar astaghfirullah la ilaha illallah yooyu yëpp ay azkar ak lu mel ne astaghfirullah kon azkar day yaatu lool waaye tamit na ngeen koy def ci guddi yi ak ci bëccëg yi dinañ ko def ci bëccëg yi ak guddi yi mu ne kon fu ngeen toor rek na ngeen saxal loolu muy di werd waaye tamit di def ay azkar waaye nañ ko def ci bëccëg yi ak ci guddi yi kon ñu war ci bàyyi xel bu baax loolu tax mu ne duumu sax leen alal awraadi ci werd ya wal azkaari ak zikar ya fi kulli laylatin ci gépp guddi wa fi nahaari ak ci bëccëg kon ñu war ci bàyyi xel bu baax kon xam naa mën ñoo teg foofu suñu baaram ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë Infos Matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru